lu bon bu ñu leen kenn lu ñaaw ñu leen jullit ñëpp lu baax ñu leen bindeef ñëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na ko fegal jullit ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al muslimu man salima al muslimun min yadihi wa lisanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam wal muminu man aminahu nas ala dimaihim wa amwalihim ki gëm yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen yaram wóolu nañ ko ci seen deret na nga wattandiku mbëbët yu bari bokk na ci li alak nit ak néegal bu ëllëgee mooy xam ne tax la ko landamee rek bu subaa wala bu ma amee jot wala bu beneen naa def nangam xamuloo fan la dee di jóge bu ko di def lépp loo mën a def dañ naan kun ibna waxtika nekkal doomu sa jamono maanaam fi nga toll rek def li nga war a def rek te buñ nekkee dara ëllëg boo bañee dee bett la boo bañee musiba dal la na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk te ngay góorgóorlu buñ nekkee dara ëllëg ndax ëllëg yàlla te xamul kenn xamul lu muy indi xamuloo da ngay fekk ëllëg wala déet da nga di ko muñal dara adduna bii nag waxtu woo xam ne nit kaa ngi koy génn lu décevant déception bu rëy lu bett nit ki mbett mu naqari mu ñaaw lay doon waxtu woo xam ne nit ki mu ngi foofu muy génne adduna dana ko soof bu boobaa nag cooftel adduna akub ñaawam akub ñàkk solom akub bonam ak xetam waxtu woowu la koy yëpp waaye fekk na weesu na xam naa ne lu yàgg-yàgg ana ko mën a fàtte yàlla ak ëllëg ñett ñi duñ ko fàtte de mukk duñ ko fàtte mukk ñett ñeen aji feebar ji feebaroon da nga xam ne defatul xelam ci adduna xam na ne kuy xëy la wala kuy gont ko de du fàtte mukk boromam ak la ca kanam jëmm ji ñu suul ba dëdd malaayika yi ak ci yëkkati ko ba dij ko muñ kar a nekk yi ak seen melo yooyu yàlla ñu ko yàlla umpale nga xam ne seen bëñ yi la ñuy xottee ak tabaxi suuf ba ak ci yow seen kàddu yi dafa mel ne dënn seen bët yi buñ la xoolee day mel ne melax di dugg sa bët bu keroog ñooñu buñ la duggee ba di la laaj doo fàtte sa borom ku fàtte boromam kooku bokku ci moom itam ñetteel bi keroog bu ñu ëffee ñaareel bis bi ba doomu aadama yi palet ci seen i bàmmeel mel ne doomu njëriñ yooyu bal sullati ko bu keroogee itam képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel doo fàtte mukk sa borom ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte da xewit du xew sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mos ne moo ndax yéen nit yàlla ñu dëgg da ngeen fàttaliku seen waa kër maanaam seen soxna ak seen doomam yooyu ëllëg ñu ne ko daana fàttaliku kay bu dul si ñetti béréb de moom dana am yoo xam ne daañu ko jaar kenn du tal kenn ñetti béréb yooyu jan la waxtu wu téere yi wadd xam nga boo sa téere ci sa ndeyjoor lay wadd wala ci sa gannaaw da nga tiit moo xam ne doo fàttaliku kenn doo ko tal waxtu woo xam ne ñu ngi teg balance yi ñuy pesé gis jàmm ñi nga amee borom xaq yi taxawu la te xamagoo da nga boo fay xaq yi da nga dese dara wala déet xamagoo li nga def ci lu bon mooy gën a diis li nga def ci lu baax wala déet xamagoo sax am nga dara ci lu baax jëf nga jëf ci yàlla ne wala déet diggante boobu dee def fàttali kenn sa bopp rek naka noonu waxtu woo xam ne xam nañu siraat gàcc ko ci jéggalu jahannama jaam ñu war koo jéggi ngir dem seen i kër foofu kenn fàttaliku kenn kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njéggal inna rahmatullahi qaribun min al muhsinina yàlla yërmande lu yaatu la waaye lu jege ñuy def jëf ju rafet la ñooy ñaan di toroxlu ci kanamu suñu borom mu jëf leen seen ñun ci ngëneelam te bañ a jëf leen seen ñun ci maandoo ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man tax ak Isa ibnu Maryama bu nu suñu borom jàppee suñu jëf lakk na bu nu seetee faw mu mbugal na kon nag rawatina keneen kon suñu borom kon ngëneelam képp ku mu yërëm ngëneelam lay jëf leen tegee waaye maanaam gi boo defee lii ma def la lii bu ko jëf leen tegee la nga yàqoo te xam ngeen bàkkaar yonent yi ni mu demee jëf ju baax la ci ñun waaye ñoom kawe giñ kawe jege giñ jege yàlla moo tax ñu di leen ko jàppe bokk na ci yi muccal nit bokk na ci yi tax nit am bénéfice bu bari bokk na ci yi tax ñuy ñëwee nit ëllëg muñ ndax muñ jët mooy genn wàllu diine muñ musiba yi la yàlla teg te bul ko teg bul def ne menn bindee fa la ko teg muñ balaa yi bu la dalee muñ ñaar la muñ ci xéewal ak muñ ci musiba muñ ci musiba mooy nga xam ne yàlla la ko teg nga muñ ko te dana ko dindi bu soobee yàlla nga gëm ne gannaaw jullit nga lii mu la teg dafay sippi say bàkkaar rek wala muy yëkkati sa daraja nga xam ne looloo tax moo xam ñàkk bu mu la teg ci adduna la wala feebar wala wéet
wala ñàkk am li nga la gënal nga di ko wut mu tële loolu lépp suñu borom nga ne ko nattoo jaamam bu la ko tegee mu wóor na la nga koy jëndee ko gën da nga ko muñ waaye boo defee ne benn bindee fa la ko teg wala nga ñaan ci wala nga wax judul noonu day amatoo dara lu dul métti musiba moomu ñu la teg ak mbugal ma cay jikk ci bàkkaar bi dootoo am leneen gannaaw nag yàlla teg na la ko te xamuloo lu mu ci nam nga muñ ndax ahlul balaa laysa lahum misaan wa laysa yusharu lahum diwaanu ñi nga xam ne suñu borom teg na leen balaa fii muy musiba muy dañoo làggi wala dañoo pàcc wala dañoo gumba wala dañoo lafañ wala dañoo amul liñ bëgg wala dañoo ñàkk wala dañoo wéradi bu ëllëgee